asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar fii ci seen site bu mag bi nga xam yéen a ko tàmmul seen bopp muy étoile TV xam nañ ni namoon ngeen ñu waaye ñoo leen raw ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay kenn ku ci ne fa nga toog ñu lay jox suñu loxo xol di la siyaare di la jox sa wàccuwaay waaye tey ñu ñëwati ak yéen ci làmb macha allah comme ni ñu leen ko daan waxee foo leen ko bëggee ak noo leen ko bëggee ñu dem jëli leen ko waaye ñu toog ak koo xam ne dootuñu leen ko présenté macha allah di ndaanaan boo xam ne ci wàllu làmb heure bu waxee loxo dem gémmiñ te buñ ca yeggee nga ni Mara waxoon na ko macha allah loolu yàlla ba ko suñu làmmiñ catu waaye mu nekk koo xam ni li ñuy wax métier ak sàqami ñooyam bu ci mokkul sonal borom macha allah lii nga xam ne mooy làmb mu def ci ay jéego yoo xam ni parce que comme ni ñu koy waxee làmb dafa am ñu ko séq buñ nee làmb dafa am ay technicien am ñoo xam ne ñooy encadré am ay ménager du mbër rek moo koy def ndax mbër mi bu dee ñëw ci géew bi loolu mooy li nga xam ne mooy mujj mais dafa am lu koy préparé ba mu egsi fi mu ne macha allah nekk koo xam ne borom xam-xam la ci wàllu làmb tey ñu seet siwaat ko ci biir këram ñu war a waxtaanee nag lu bari macha allah war nañu waxtaan suñu débat dinañ ko ubbi incha allahu rabbi ci règlement yi nga xam ne moo am ci làmb changement yi ku ne xam na ni làmb léegi am na règlement yu bees yoo xam ne moom la ñu ci génne mu nekk règlement yu am solo ñii ni d'accord nañ ci ñii ni d'accorduñ ci moom dinañ ñëw ak moom ci xalaatam waaye tamit ñu war a wax ci journée bu mag incha allah mu war a nekk incha allah le 21 Albourakh Events woo ñu fi ci arène nationale war a dox ci grand combat bi diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine waaye am ay combat yu am solo yu nekk ci biir waaye tamit mu am ci combat boo xam ne nag ñun ñoo ko moomal suñu bopp muy waa département bu Tivaouane waaye waa région bu Thiès mu nekk mbul war ci bëre ak ordinateur di doomu région bi dinañ ci yaatal bu baax a baax waaye bala ñoo ñëw ci yooyu yëpp dañuy bàyyi Mara Cheikh mu nuyoo ñëw ak yéen comme ni ñu ko waxee ci suñu njëlbeenu débat dañ koy ubbee ci règlement yi nga xam ne muy lu am solo parce que nag olof dañu lu def waxu waaye lu ay di njàmbat mu nekk règlement yoo xam ni ñii ànd nañ ci ñii ànduñu ci ñii ni moo gën ñii ni gënul Mara Cheikh dinañu ci ñëwal ci xalaatam waaye dañu koy bàyyi mu nuyoo Mara ñi ngi lay nuyu. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram di gërëm samay ñaari waajur di leen ñaanal yàlla na suuf ci waan oyof ci seen kaw ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi jiitu yëpp yal na yàlla yërëm ñëpp di nuyu sama waa kër di leen ñaanal jàmm di nuyu ñi nga xamante ni ñooy samay kilifa ñi nekk Tivaouane ak Dakar ak ñi nekkul ci réew mi yëpp di la fay nuyoo Pape Seye di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñu suivre ci Étoile TV site bu mag a mag bi nga xamante ni ñoom dama naan est-ce que du ñoom ñooy def lu ma wax ñu defar ko ba mu gën a baax door koo wan nit ñi ndax làmb mën nañ ni xam ko jafe na waaye nag ñun dañ koo bëgg ñun xamuñu ko dañ koo bëgg di nuyu waa làmb yëpp bàyyiwuñu kenn di féliciter ki nga xamante ni moom moo di Caatu Ama di doomu dëkk bi tey def na loo xamante ni exploit la parce que dafa daanoon doomu ndeyam mooy Ziggy Marley daanoon Mbissane boobu ba léegi ñoom ñaar ñu yàgg a bëggante ñu ngi koy féliciter di féliciter 100% bi yëpp di nuyu waa làmb yëpp encore une fois ba ñu dem ci waxtaan bi incha allah. mu nekk lu am solo foofu la ñuy jaaree mbokk yi ñun tamit di féliciter Caatu Ama nekk xale boo xam ne macha allah moom dama naan phénomène la ndax xale la boo xam ne ci làmb bu ko neexee tëggal boppam bu ko neexee tuusal boppam mën a fecc saf xorom bëri bayre waaye mën a bëre lool muy technicien tey mu waneeti ko jàkkaar la koo xam ne mën nañ ni dañ naan moo ko xaw ëpp expérience tuuti ci làmb parce que même bu doon ay quelques combats jiitoo na ko ci làmb muy Ziggy Marley nekk koo xam ne ndaanaan la moom it di waree ca Fass Boy bu jugee lébu yëpp jug tey Caatu Ama bëre ak moom fee ca Daaru Xuddoos Sidi Jaxate production woote woon fa Caatu Ama daan ko jël bu rëy ba mu ko daan ñu ngi koy féliciter di ko ñaanal yàlla na ko ndam yi jik yeneen ndam topp ci waaye di encourager ki nga xam ni mooy Mbissane 2 moom it nekk xale nekk ci 100% bi di xale nag tey nekkoon première journée di ko wax na takkaat jaaj yi ndax loolu yàgg na moom mbër mu ndaw ñoo ànd di ko waxaat na gën a góorgóorlu ndax xale la lamb mi ngi ci kanamam macha allah waaye Mara Cheikh ñu dugg ci biir waxtaan bi lamb jékki-jékki ñu soppi doxal ni léegi lamb grand combat 19h15 fu mu jotee dinañ ko siffler règlement bi nga ko déggee en tant que nit kuy dund lamb. jërëjëf fàttali nga ma sax maa ngi jégalu balaa may ñëw ci question bi Mbissane 2 ñu ngi koy encouragé. di ñaanal Cheikh dem tamit wér waroon na bëre tey waaw di wax ni rek maa ngi nuyu 100% bi yëpp di ko teg ci loxo président Mamadou Sougou mu jàlleel ñu ko làmb yàgg naa am ay règlement mais dafa am ñaar yoo xamante ni ku bokkul CRG wala CNG wala CDG pour nga comprendre ko problème lay doon bu ñu génnee décret ci biir décret bi day am yoo xam ne ay circulaire lay doon maanaam du CNG day toog ba mu neex ko rek
mu indi benn règlement bu bees lii nii circulaire la ñenn ñi nee na mën nañoo bàyyi ba saison bi tëj déedéet mën nañ koo dugal mais buñ koy dugal dañuy woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy bailleurs yi mooy promoteur comme moom la sponsor di jox xaalisam ak waa làmb yëpp ñu waxtaanee ko mais waruñu toog rek daal di wax ni nangam mooy am grand combat 19h15 man je suis parfaitement d'accord parce que gis nga boo dëkkul Dakar wala nga dëkkul li nga xamante ni moom moo wër arène nationale ñi fa yor ay seeni magasin ak yeneen bu làmb jeexee dañuy yor seeni jaasi taxaw seeni buntu bitik pour bëgg a reyante ñi nga xamante ni def lu bon moo leen tax a jóg donte ne gàmm ak màggal ak yeneen sax day am ngay gis ñuy def yu bon kon nag c'est normal ñu teel a tas làmb pour nit ñi xaw a gën a mën a nekk ci sécurité tuuti lenn rek laa d'accordul ci règlement bi nga xam ci li nga xamante ni mooy circulaire biy dox mooy ñu disqualifier mbër loolu laa d'accordul man li ma gën a d'accord mooy li ñu def Ada Fass mooy nangu aj la dagg la mais nag li tax d'accorduma li nga xamante ni mooy disqualifier mbër mara day taal yi mën na indi loo xamante ni ci biir stade xam nga da booy da nga daan gis arbitrage def erreur wala ñu daan seen mbër chaise ci kaw gisatoo ko waa imagine toi tey mbër mu mel ni Siteu populaire ba mel ni lu kenn xamul lu mu doon li koy topp ci mbooloo nga disqualifier ko ci làmb su boobaa lu policier bari lu gémi bari am na ñenn ñoo xam ne ni ñu mel ci Siteu wala ci seeni mbër laa wax comme Pikine wala feneen damay ragal su boobaa jaayante bakkan dina am moo tax nag négocier ko wala nag ñu dagg seen xaalis jël seen reliquat sanctionné leen man moo ma gënal disqualifier ci làmb. mais Mara ci biir waxtaan bi da nga dugal lu am solo maanaam fi ñuy jëlee règlement man CNG bi fi ma leen di blâmer à mon avis parce que benn situation day am rek ñu profité ci jël dogal parce que dafa am dogal yoo xam ne man pour man Mara war nañu maanaam di ko prévenir avant muy ñëw parce que du ñu xaar Ada Fass guddeel na nit ñi rek prochaine lamb ñu ni non 19h parce que dafa am loo xam ni maanaam lamb ku ko xam-xam ni Mara bis bi moo ci mujj dafa am préparation comme ni nga ko waxee promoteurs yi dañuy dugal seen xaalis promoteur bu ci gën a ndaw lamb amul lamb jooy tëgg muy moins 10 millions ak lu mu ndaw say 10 millions dina ci dugg te 10 millions yooyu ku ne xam na ni lamb ni ñu koy tëggee du promoteur 10 millions yu muy génne ci poosam ay sponsors ñooy dugal ay parrains ñooy dugal ay bailleurs ay nit ñoo xam dañuy investir ñooy dugal seen xaalis mais ngay préparer lamb plus de 3 mois xëy ba suba lamb ji des une semaine ñu ni la sa lamb suba 19h lay jeex te nga prévoir oon ay spectacle prévoir say ay sponsor naka ngay jaar ba ñoom nga ñu am visibilité bu doy mais nga ñëw un bon jour rek ñu ne la sa lamb suba 3 heures de temps lay am te yow sa programmation ëpp na 5 heures de temps est-ce que règlement yi war na di duggee noonu. moom laa la wax léegi déggoo ma dama la loolu du règlement circulaire yooyu ñuy dugal ci biir saison bi mi ngi ci papier yi ma wax la lu garaaw bari na koy wax ci làmb te xamul lu muy wax est-ce que xam nga ne CNG bii fi nekk li muy négocier moom Bira Alioune Sarr daaw ko négocier Tyson mbër daa def ci làmb lu gën a rëy lu mu def bin ko ajee dañ koo baal kenn baalu ko ba pare dañoo téye ay millions mën naa tudd somme bi du ma ko wax ki nga xamante ni mooy Bira règlement bi appliqué wu ko de lii ñuy def nii mi ngi ci biir làmb ji Ada Fass keroog dafa waroon a ñàkk làmb ji parce que 30 minutes yooyu ñu la may bu jeexee ku ne xam na ni keroog jeexal na ko danoo waroon a jox victoire Gouye Gui mais négocier pour sauver làmb ji moom moo ko waral xam nga mooy li ma wax sànq tey ku joxoon Gouye Gui keroog ndam grand combat bu du am ndax li Ada Fass di dugal ci stade mooy négociation bi ma lay wax CNG toogul ba mu nekk ko rek mu ni nangam gii de beneen bi mooy mosoo gis promoteur bu guddeel làmb promoteur du ko guddeel de promoteur du toog nan ay 5 heures de temps de Pape Seye sport warul def 5 heures de temps football moo gën a ëpp ay milliards làmb mais football bi dañ naan la match bi 16 heures lay commencé 45 minutes la ñuy football 45 minutes muy 90 mu jeex làmb rek ngay gis ñu toog ci stade bi midi yóbbaale di jënd ay sandwich di ko añee bëgg faa jóge 22 heures pour lan mais ñun ñu dëkk Tivaouane keneen ku dëkk Ndar keneen ku dëkk feneen dem ba Pikine seetaani làmb ban heure lay àgg ñoom ñoo war a appliquer li ci biir këyit yi bañ cee négocier nag c'est vrai que ni bis buñ fi xasee ba suspendre mbër coow am bu ëllëgee nañ ko bàyyi mais promoteurs yi tàddeelu làmb mbër yi tàddeel làmb te mbër yi li ñuy tàddeele làmb mooy préparateur mystique yi mel ni man aayuñu di bëgg a rey nit ñi fëri rek tàddeel mbër mi ci ay gàllaaj ñoom lañ war a téye ci biti ñu taxaw ca seen cummikaay sangoo la ni sangoo mbër mi ñëw bëri si
d'accord naa ne gàllaaj day daan mbër nag waaye nag li ñu ciy def nan ko teel a def ndax mbër mi day dugg ci stade bi 15 heures mais ba 19 heures nga ne li ngay sangoo jeexagul xanaa la daguère ngay sangoo làmb buñ ko réglementé wul du baax lii moo jaadu. mu nekk lu am solo mais est-ce que organisation ban organisation la ñu war a jaar ba muy jeex au temps parce que tey def nga ko ci Dame Sène ak Pambay réussir ko nga def ko ci Petit Lo tey ak Brise de Mer donte grand combat bi amul nga réussir ko keroog def nga ko ci Maguette Seck Boy Niang ak Magny Kayré réussir ko waaye nga jëm dimanche incha allah dinañ ñëw ci làmb ji waaye dama bëgg a ñëw rek ci organisation nga war a jëm ci Balla Gaye ak Tapha Tine journée bu toll noonu ak grand combat yi ca am yëpp nga bëgg koo jeexal ci 19h15 ban organisation lay laaj. organisation bi pourtant c'est très simple le est-ce que xam nga ni à part grand combat bi yeneen combat yëpp ñaari 5 minutes la te fi mu ne nii pour nga dem ci làmb gis combat bu ñu bëri 10 minutes jafe na de seetaanal saison bi ba mu jeex mën ngaa bëri 10 combats yëpp premier combat préliminaire yi ci 1 minute la booy di tënk seeni làmb jóge foofu duñ tàddeel kenn lu ci ëpp grand combat bi ñooy tàddeel nit ñi te li ñuy tàddeel nit ñi du ci biir bëri bi de bu arbitre sifflé mystique la ñuy tàddeel nit ñi ci biir enceinte bi mais seen combat yi du yàgg organisation boobu c'est très simple combat bu ci nekk 15 minutes la ñaari combat yi di rawante bu biy jeexee beneen bay ñëw 15 minutes bu lu mu bari 20 minutes mais 17 heures 18 heures 1 heure de temps la 18 heures 19 heures 2 heures de temps la 19 heures ba 19 heures et quart au plus tard et demi mais 2 heures 30 minutes la boo calculer 10 combats yëpp du mat sax 2 heures 30 minutes même bu fekkoon def nañ ku ne 10 combats ku ne 10 minutes du mat sax 2 heures 30 minutes mais parrain fii ñëw dugg ci digg géew bi présenté bëgg a jël non loolu la ñu war a dindi ci làmb te làmb bi dimanche ji maa la ko wax 19 heures et quart balaa et demi làmb ji dina jeex. mu nekk lu am solo dégg ngeen mbokk yi ni ko Marathon waxee mu nekk ay règlement yoo xam ne yu am solo parce que tamit ñu bëri nag ñu ci ëpp bu dee comme ni ma ko waxee ñun ñi nga xam ne dañuy jóge Tivaouane di dem ba Ndakaaru di seetaani làmb ji arrangé nañu parce que làmb bu jeexee 19h30 nga war a départ balaa au plus tard balaa 21h fekkaat la sa kër loolu dafa nekk lu am solo nekk loo xam ne lu neex la ci amateur bi nga xam ne day seetaani kon règlement bi bu mënee jaar yoon bu ñu ko mënee organiser ba kenn du ci gaañu ku ne gis ci boppam day am solo waaye comme ni nga ko waxee lambi dimanche ci nga ne dina jeex 19h15 waaye balaa jeex dañ ciy jëm ci combat yoo xam ni dafa am solo Albourakh Events tàmmal ñu ay grand combat yoo xam ni grand combat yu ama am solo waaye ñu indil ñu le 21 indil ñu plateau bu ama am solo indil ñu Balla Gaye 2 Tapha Tine indil ñu Blindé Zambala indil ñu Sokh ak ki nga xam ne mooy Mama Lamine waaye indil ñu mbul bu Tivaouane boole ko ak ordinateur ak yeneen combat yi nga xam ne mi ngi ci biir suñu bëggee waxtaanee yëpp duñ fi jug mais avant ñuy ñëw ci combat par combat tey boo ñu doon ñëwal ci résumé journée bi grand combat yi boo ñu doon ñëwal ci résumé ñu doog a ñëw nag ci combat yi daj dëpp yi di ko segg benn par benn Marathon waxtaanal ñu ci. jërëjëf xam nga lan moo tax li nga laaj nii neex ma mooy fan yi Albourakh buy tëgg day tëgg 5 petits combats 5 grands combats guichet fermé lay def balaa 14 heures ah. waaw kon diggante 14 heures ba 19 heures yow xam nga ne làmb ji war naa mën a jeex ak lu mbër yi bari mais nag parce que làmb yu toll noonu li tax muy gën a gaaw a jeex mooy supporters yi da leen di leer ni ku ci ndékki da ngay dem stade te comme léegi CNG bi mi ngi ubbi porte yi di ko teel a ubbi làmb ji dina gën a gaaw a jeex organisation bi ma gis Baye Ndiaye di ko def ak Albourakh Events yëpp ñoo ñi ngi leen ciy féliciter parce que ku tëgg mbër yu toll noonu di ko réussir ci surtout ci wàllu organisation wu stade bi non ñi ngi liggéey waaw ñi ngi liggéey man su ma doon indiwaat peut-être dama naan organisation bi liñ ci gën a bëgg ñu wàññi ko tuuti peut-être moom mooy indi musicien durant toute làmb ji muy def live parce que mbër yëpp yemuñu dina neexal mais supporter ci kaw tribune day soxla boppam pour am nu muy dundee mbërëm mbër mi aussi dina soxla benn instant concentration boo xamante ni dina xaw a tane Balla Gaye laa fi gisoon mu def ko fi contre Tyson dem yëg ca ko podium ba di fecc ñëpp ni kii dafa dof mais nag day neexal làmb c'est vrai mais bu fekkoon da koy def jouer ko benn 30 minutes wala 1 heure de temps après wala mu jeex peut-être que ni dina xaw a gën a oyofal bis bi daal. mu nekk lu am solo dégg ngeen comme ni ko Marathon waxee waa Albourakh ñoom it di leen féliciter parce que structure la boo xam ne macha allah ba mu ñëwee ba léegi donte yàgg na fi
du lu bees waaye dañoo yokk làmb parce que làmb ku ne xam na ni day soxla bis yu mel noonu grand combat yu mel noonu ñu koy soxla waaye Mara ñu ñëw ci combat yi dama bëgg ñu jóge ci spécial bi wàcc parce que doo ko ñëw ci grand combat bi Zambala Blindé Zambala nekk mbër moo xam ni kenn ñemewut a bëre ak moom ndax macha allah day dóore bëre ba kenn waxatu ko te day mobiliser waaye Blindé borom 9 kaawoo yi mbër mi nga xam ne loxo ba dama naan ko man borom loxo door bi laa ko tuddee ku mu dóor nga wàcc Blindé ñaari xale yooyu boo ma doon ñëwal ci seen combat. waaw bërekat bi xeexkat bi loolu la ñuy wax parce que mooy li nga wax Blindé ku ne xam ni làmbam bëre bi bëtul xam nga loolu nag tekkiwul mënoo bëre mais nag xeex bi moom la ëppee favori ci combat bi moo tax li mu war a def mooy taf Zambala benn côté seere ko bañ a bëri moom ci digg bi indi ko ci côté bi tuuti mais bu ko seeree li muy xaar mooy am coup boo xamante ni leer na ko ne fu mu dal Zambala làmbam dina yàqu même bu daanuwul parce que nag ab technicien lay bëreel Zambala bokk na ci mbër yi dàq jàpp ci mbër yi Zambala bokk na ci mbër yi dàq plaqué ci mbër yi pour mu dàq la plaqué nga rëcc lu difficile la kenn laa fi gis mu dàq ko plaqué mu tëgg ko mboot mooy caatu yaraax caatu yoof mais nag bërekat lay bëreel moo tax man la bërekat bi la ak xeexkat bi Zambala nag xam naa ni bëre booy ñaa lay bëre ci combat bi mooy cokkaas loxo Blindé jóg mu juwaloog moom xeexkat la de mais jarul muy xeex ci combat boobu xeex bu yàgg parce que bu ci xeexee coup perdu wu Blindé fu mu ko dal làmbam yàqu loolu moom lu wër la combat bu neex la combat bu neex a neex lañ tëgg. mu nekk lu am solo waaye buñ sa jógee war a ñëw ci soq war a bëre ak ki nga xam ne maam Malamine waa làmb yëpp ni combat yërmande parce que ñaari mbër la yoo xam ni gëj nañoo am ndam ba pare seen làmb jaxasoo soq débuté daan moromam yëpp ñu ni soq moo fi man soq ñëw ci kaw am problème ñi tey bu daanoo suba mu niil jiital wax ji ci làmb soq boo doon ñëw ci soq ci làmb. waaw xam nga boo bàyyee yoonu làmb da ngay am jafe-jafe ci làmb par force man pour man soq bàyyi yoonu làmb gi may waxe mooy communication bu bari gis nga mbër waxuma avant ngay nekk ci ay jafe-jafe de même boo nekkee ci dynamique de victoire da ngay toll foo xamante ni da ngay xaw a réservé wu soq benn communication laa ko meree combat am ak Franc nga taxaw daan ni man assuré lu ma kenn victoire maa ko déglu mu wax loolu def interview yu daan ni booy man dinaa entraîné dinaa nangam assuré lu ma kenn victoire man wax boobu mënoo ma koo wax ci cadre non c'est que yàllaay maye ndam ñëpp xam nañ loolu mais nag mbër buy dem ci xarit day gëm ni damay dem daan ba gis leneen moo tax wax ju baree bari jaru ko nii nag mi ngi bëre man du ma ni combat yërmande de soq bu ko Mama Lamine daanee man dinaa bokk ci ñiy defaat interview ni ko bàyyil bëri ndax bàyyi woon na xam nga mais su boobaa la war a gën a mën a bàyyi donte ni nag waxuma Mama Lamine mënu koo daan mais nag différence de poids am na si parce que gis naa Mama Lamine mu tukki ba ñëw mais gisuma ci moom état de forme bu war a mën a jaxasoo par rapport ak soq mi ma gis nii seetaan naa ko contact gis poids bi mu am c'est vrai que ni wàññi na ko par rapport ak bi mu doon indi fan yee pa ndax doon na jékki-jékki li muy indi ci ay tànk dafa bari soq day duy tànk yu xawma nag ba xam c'est juste que ni dune la wala masse boo xamante ni la baaxul la parce que soq boo seetloo bi muy débuté di yenu di dóor non boobu da ngay xool soq xam ni kii corpulence bi mu am muscle yëpp da nga koy indi léegi gisatoo soq boobu moo tax mu wàcc làmb bu delloo ci li mu nekkoon waa Pikine nekkat ci ginnaawam comme nii ñu ci nekkee ndax ñoom heure bu ñu nekkee Pikine 100% wala 200% à chaque fois moom moo daan ubbi di am ndam ñoom booy ñaa ñeneen ñoo am ndam bu ñu ko ngembee yóbbu ko comme waa Mama Lamine gëmu Mama Lamine génn ci de. loolu am na solo mbokk yi dégg ngeen comme ni ko Mara Cheikh waxee moom comme ni ma ko waxee moom technicien la saa yu wax ci làmb da ngay dégg xam-xam macha allah nekk koo xam ni waxam ci làmb dafa am njariñ waaye journée boobu di leen fàttali ni Bébé Saloum mi ngi ci ak Jacob Balde waaye di leen fàttali ni Niang Ballo ak Mathieu mi ngi ci comme ni ma ko waxee sànq Albourakh saa yu ñëwee daf ñuy indil ay grand combat mën nañ ni kaw ba suuf ay grand combat la ñuy indil mu nekk làmb yu am solo waaye nag ñun comme ni ma ko waxee ci njëlbeen gi dafa am combat boo xam ni nag moom boobu day suñu combat ndax combat day combat région de Thiès di combat boo xam ni combat département bu Tivaouane la doomu Tivaouane bi ci bëri mbul war ci bëri ak ordinateur te mu bëgg combat boobu ñu taxaw ci bu baax a baax ndax dafa nekk combat boo xam ni combat bu am solo la mbul tey su ma doon wax dama naan buntu làmbam lay bëri
combat bi nga xam ni bu ko daanee làmbam ubbeeku mar de Italie kenn ñaanalu ko waaye bu ko daanoo kenn xamul fu mbul jëm muy bëree combat boo xam ni combat bu compliqué la ci moom parce que ki ngay bëreel mën nañ ne xaaruñu ko fenn fi ci yow. parce que boo xoolee ordinateur bu ñu naan 2 combats la def mbul nga def plus de 13 combats def ci ay 11 victoires am ci 2 défaites nekk champion boo xam ni ci làmb mën nañ ni journée yi nga perte sax dañ naan waroo koo perte parce que keroog bi muy bëreeg Doudou Sané ku ne xam ne ni bëree naa ak moom bëre boo xam ni du làmb ju mu waroon a perte waaye nag bisu ñàkk da dul bisu am waaye boo ma doon ñëwal ci combat bi ci diggante mbul ak ordinateur ci biir combat bi boo ma ci doon ñëwal Mara Cheikh. waaw xam nga ordi dafa doon mbër moo xamante ni li nga wax ñaari combat la def mais dafa am mbër yoo xamante ni li leen di may tur ci làmb mooy dañoo mbapat tey Doudou Sané looloo ko may lu mu am rëg-rëg mii looloo ko may lu mu am mais ordi looloo ko may lu mu am mbapat représenté Sénégal nekk ci ay tournoi tey loolu moom moo tax mu def ñaari combat benn bi mu def wëlbët gàng beneen bi mu daan par avertissement di daje koo xamante ni li tax tey ñuy daje wax nga ko léegi 13 combats ak ñamu daan ñëpp daan champion d'Afrique comme mel ni Auguste ñëw ci Doudou Sané perte tey bu daanoon duuru tournoi calaf bi tey moom moo cay bokk waaye nag li nga wax làmb daan rek daanu yàllaa ko yor ordinateur ñëpp d'accord ni Sénégal moo fi dàq bëre wala boo ko dëkk micro loolu la lay wax muy bëre ki nga xamante ni Sénégal mbër ñëpp dañ ne ku mu dóor maar day taali làmb du xeex kase bëre dóor la ñu wax bëre bi lañu jiital kon bëre bi sax moom moo war a ëpp boo seetaanee mbul da ngay xam ni bëre am na ko peut-être que ni nag boo amee loxo wu diis mën a dóor te am foo mën a dóor nit mu daanu boo ñëwee ci làmb dóor ko mu daanu mu gën a simple parce que jël moom nu mu amee baax na mais nag booy bëreek tamit koo xamante ni bërekat la da ngay wàcc ñaari côté yépp ñaari mbër yi ci taay li nu sutantee bëriwul combat mbul ak ordinateur combat mental la du combat boo xamante ni da ngay ñëw xeex bi bëre bi déedéet combat mental la mooy mbul tey li mu war a def ci làmb ji mooy xool adversaire am tàllal ko loxo gauche am fixé ko fu mu déplacé woo mu dugal ndax lenn rek lay wut si ci làmb ji ordi laa wax li muy ut si ci làmb ji mooy cokkaas mbul fu loxoom jóge mu jubal ak moom te naa la wax benn affaire nag fu mu jàpp bu desee lu dul bañ noo mën a toll fu mu jàpp di nga jaaxal maanaam bu desee lu dul bañantu nii mu jàpp la ngay bañantu non bu desee lu dul loolu doo ci génn mais nag bu jëlee benn coup ci làmbam muy mbul muy keneen moom ordi bu jëlee benn coup ci làmbam yàqu na moo tax na ko seere di ko xool fu arrêt droitam dale gëm naa ne bu ordi tëddul la muy deseete ci làmb ji dootul bari mais it mu koy xool ba nga xamante ni bu naroon a ñëw dina ko mën a tëru pour bu fekkee du direct bu dee dóoru kor mu mën a dóor kor ndax foofu tamit dama bëgg ñu taxaw fa parce que mbul ci biir combat bi man xeex à distance bi par rapport ak mbul ak poids bi mu yor est-ce que mënu ko déstabiliser mbul jàpp doo ko xeex est-ce que gën a assuré ci moom jàpp doo ko xeex di xeex ak uppercut mais pas muy xeex ak direct ak poids bi mu yor est-ce que mënu ko déstabiliser parce que ordi boo xoolee du mbër muy fixé wu mbër la boo xam ne déplacement am gaaw na te macha allah comme ni nga ko waxee day bëre ci xam-xam day bëre ci loxo day bëre ci tànk même ngeen taxaw fente de corps ordi da ciy bëre est-ce que mbul xeex ak moom distance boo doon yóbbu mbul di nga ko digal. moom laa koy digal bu fekkoon man mii sama dama ko yóbbu dimanche dama nan ko bul xaar jàpp door a xeex parce que mooy li ma la wax léegi déggoo man la ordi fu mu jàpp bu desee lu dul bañ parce que mën ngaa jàpp di xàcc plaqué di xàcc dóor uppercut ñu làng la plaqué mën nan laa fàqat kooku du fa xaar loolu booy ñaar bi ko tafaatin naree def heure bu koree loo ci gis mu koy def day rocceeku génn ordi du nangu mbul di ko kor di ko dóor muy gaañu lenn rek la ko moo def mooy li ma la wax léegi muy dugg si mu séen ko mu tëru ko mooy bloqué tak fu mu ko bloqué moom bloqué bu wóor non bu ko dóoree ñaari coup moom du tal sax bëre mais nag mën naa def tamit combat à distance boo xamante ne bu ajee gàdd gi loxoom moom fu mu dal directement te yóotuwul comme li mu def contre Doudou adversaire am day ñàkk làmb jooju mais nag mën naa def ñaar yëpp mais beneen bi bu jàpp bi bu ko doon def day gaaw mooy coup yi du doon ay coup yoo xam ne da nga naan xàcc di dóor da nga koy def xeexu Modou Lo tak tak pour fu mu ko dale ci mâchoire yi mu wàcc
wala bu rëppee nga daw wiiri mais nag booy bëree koo xamante ni bërekat la doon nangu jàppante ba di yàgg parce que nag ak lu la waaye mën a wax ordi dàq koo bëri yombul de waaw technicien la boo làmb xamante jëpp ni nangul na ni ko bokk na ci ñi dàq bëri ci làmb ji mu nekk lu am solo làmb jooju le 21 lay doon ca arène nationale Baye Ndiaye moo ñu foowoo waaye dañuy ñëw dem ci daj dëpp gi waaye bala ñu cey dem comme ni ñu ko waxee mbul suñu champion boobu di woowaat département bi yëpp di woowaat région de Thiès bi di wax na ko ñëpp jàppale ndax nag macha allah koo xam ne la ci làmb waxuma la département bi waxuma la région bi mais Ndakaaru Njaay fu mu génnee ñu ni kii fu mu ne te loolu nag pour man gàccey région de Thiès la am champion bu toll ni mbul tey mu taxaw fi mu taxaw ci làmb munul fexe ba jéggi ko te macha allah mbul heure bi waroon na fekk ñu koy dégg fa ñuy dégg Sa Thiès di ko dégg fa ñuy dégg Boy Niang di ko parce que am na dayo bi te macha allah tëlewul bëre bi lépp mi ngi ci moom kon na ci gars yi gën a jàppaat bu baax di wax ni open press am mi ngi war a doon jeudi bii di ñëw incha allah foofu ci kër xaali di ko wax nañ ko xaar ci étoile tv incha allahu rabi dinañ leen jox lépp dara du leen ci rëcc waaye Mara ñu war a dem ci daj dëpp gi grand combat bi nag diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine nekk combat boo xam ne man bokk dama naan combat bu naqaree analyser parce que ñaari mbër la yoo xam ne laale woon nañ am lu ca xew waaye ci diggante bi ñoom ñaari ñu am yu ñu defaat ba egsi tasewaat yow laay bàyyi nga ñëwal ma ci ñaari mbër yi seen performance fi ñu jóge ba ñu ginnaaw ba ñu bëree ba pare 2013 ba tey ñu ñëw war a tasewaat ñoom ñaar incha allah mu war a nekk le 21 juillet bii ñu ne mu nekk làmb ju am solo boo ma doon ñëwal ci combat bi ñaari mbër yi. waaw damay ñëwaat tuuti ci mbul du cadre région de Thiès wala ci c'est que dañoo sori làmb waaw ñun dañoo xaw a sori làmb tuuti benn bu ñaareel bi mooy ñun Tivaouane dañoo am ay Aziz Ndiaye yu bari te kenn defu ci rôlu Aziz danoo war a jàppale mbëri Tivaouane yi parce que làmb sport la comme sport yi góor bu takkee ngembam dem di bëri ji ñaanu la dépense ñaanu la dara lim lay ñaan mooy billet ak yeneen ñi koy defal yeneen mbër yi ñun am nañ fii ay Aziz mais Tivaouane ngay gis mbër di fi jóge di bëri ji ay autorité nekk fi doo gis ku yëkkati junni may ko kenn du force na ko mu neex bañ koo def mais dafa rafet ndax doomu dëkk bi la ñuy wax kenn du wax doomu kuli wala jàppoo. Mara nga baal ma doguma la mais en tant que Mara Cheikh parce que tey porteur de voix nga nit ñi dañu lay xaar di la déglu tey boo ma doon citeel ci ay autorités yoo xam ne tey dañoo nekk ci département bu Tivaouane comme ni nga ko waxee dañoo am ay Aziz Ndiaye ndax macha allah lépp lu Aziz def am nañ fii ci département bi ñu ko man mais bu ñu ko defalul seen i doom kenn xamul lii lan la parce que nag li may waxee Tivaouane dafa naqaree dafay sport dafa neex a daanee te naqaree daanoo mooy boo daanee ñu ni waaw saa yi nangam boo daanoo nag moom mooy yaayee mbar mi kenn xamul loolu lan la parce que bëgg nañu sport waaye mënuñu ko waaye tey boo ma doon ñëwal rek ci autorité yi tey boo ma doon citeel ay non parce que tamit macha allah sa voix am na toll na foo xam ne boo waxee ñu déglu la parce que tamit combat bi dafa nekk combat bu comme ni ma ko waxee ci commencement bi dafa nekk li nga xam ne mooy buntu làmb mbul parce que dafa nekk combat boo xam ni bu ci amee ndam macha allah mën nañ koo séen ci yeneen journée yoo xam ni wala dégg ko ci yeneen adversaire yoo xam ni amaana foofu la ñu koy xaar mais du ci ay ordinateur tey boo ñu doon interpeller ay autorités yi nga xam ni tey bu ñu leen woowee ñu mën ñoo dégg ñëw jàppale ko parce que tamit am na solo parce que du mbul moo soxla bu doon mbul kese am na doole macha allah am na kartan mën na liggéey lu mu yóbbul njabootam waaye bu dee takk ngemb di dem ci arène bi couleur département bu Tivaouane lay yor waaye couleur région de Thiès lay yor dem di leen représenter ngir indi ndam li tam bu indee ndam li dafa neex ku daan mbul fu mu dëkk Tivaouane loolu rek fierté la tey boo ñu doon interpeller ñi nga xam ne ñooy autorités yi. Pape Seye gis nga man xam nga lan laa gëmul ay affaire star gis nga am na autorité yu nekk fii ci dëkk bi Modou Lo ñëw fi ñu jox ko paas 1 million mu ñibbi moo leen gënal ñu may doomu Tivaouane 100 000 te man li ma lay wax nii dama koo xam Boy Niang sama deret la da daan ñëw fii nga gis ñu koy déplacé di ko jox yenn somme yi tey mi ngi nii yor nay millions yàlla na ko jikk mu gën a dem ca kanam mais gis nga yooyu ñu daan defal ñooñu nan ko defal doomu Tivaouane yi autorité nag man bu ma koy wax du politicien kese de am na ñu fi nekk ñoo xamante ni mën nañ leen a tudd autorité mën nañ leen a bañ a tudd yàlla suturaal leen ci dara bul leen seetee nga gis ñoo xamante ni tëj seen buntu moo leen di gënal ubbi ko billaay bu jàmbur ñëwoon ñu ubbil ko Balla Gaye ñëwoon sama kër ñu tiitaroo ko moo leen gënal mu la ma seet si ma may ko 100 francs amul sens na Jóob si Jaañ si Ablaye Njaay Ngalgu Yaya Diallo ñu baal ma sax seen tur yi may wax ni direct tuutaluma leen ay ñoom ñëpp ay autorité lan ay honorable yooyu yëpp honorable Massata ñooñu ak ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bi te yàlla dimbali leen même bu doon 10 000 francs nit ki ñëw seet si la
yëkkati ko ni ko am barki démb Tiwaawan gépp lañu wër di ko ket am ñu ñuy jox mais bu nu tuutal làmb sport la comme yeneen sport yi te li nga wax rek mbëru dëkk bi la ñuy wax kon nag Tiwaawan dafa am écurie ut ay këyit nag ba am ko yàlla dogal ñu lijjanti ko ba génn na di ci félicité président ni suga équipe bi yëpp incha allahu rabbi école de lutte Tiwaawan mbooloo dañoo bëgg fii ak 4 ans 5 ans au minimum ñuy dégg ni ñun suñu roi des arènes tey lañ koy xëccoo ji wala ñang ca fa roi des arènes taxaw di reyante comme ñëpp parce que yëfi góor la mais ñi ngi leen di woowaat ñoom ñëpp xale yi nga xamante ni ñooy génn seen dërëm ak ñaar dërëm di ci dem nañ leen di dimbali ci kaar yi ak li nga xamante ni moom mooy billet yi. am na solo comme ni mu ko waxee te lu mën a nekk la ndax macha allah am nañ espoir yi dama koy wax toujours dañoo am ténor yoo xam ne ci biir 100% bi di leen maintenir ténor yoo xam ne tey boo demoon Ndakaaru bëri na écurie yoo xam boo fa demee benn mbër lay am ña ci des ñëpp dañ leen di gunge ñun nga mën a génne ci écurie bi 5 mbër yoo xam ne kenn ku ci ne macha allah buñ ko encadré mu mën a ub làmb boo génnee Mbisaan Jon ku ko encadré mu ub làmb nga génne Mbul ku ko encadré mu ub làmb nga génne Turbo Play ku ko encadré mu ub làmb nga am Malick Ñaa am caatu ama mi nga xam ne moo bëree tey daan Zigima la jël bu rëy boobu kon département bi nañu xamaat li ñu am te jàppaat ko ak yeneen champion yoo xam ne ku lim doo jum waaye da nga dul matal waa champion yi nekk ci 100% bi yëpp di fa jaaree di nuyu président bi nga xam ne mooy Mame Ndine Sougou moom it olof day wax bu yokk jotee ku yokkul da ngaa wàññi bi mu ñëwee dafa yokk macha allah ndax bi mu ñëwee dañ koy gis taxawaayam ci xale yi ci côté yëpp nag fu ñu ne mu ne fa di yëkkati la mu am ak la mu amul di leen ko jox bàyyi ay temps di bàyyi yitteem di ànd ak ñoom ci lépp di ko ñaanal yàlla yokku xéewalam ak mën-mënam di ko ñaanal parce que man li ñu toog man moom ak moom nii mën naa koo wàññi man du ma waxal kenn lu mu deful waaye li muy def laa gis parce que man noonu laay jàppee nit li may wax toujours nit ku ne li ngay dundee yaa koy wutali sa bopp waaye nag lii dafa nekk loo xam ne ñoo ko séq département bi ñoo ko bokk parce que mooy suñu titre deretu Tiwaawan mooy daw si ñun li ñu gënal ci àdduna mooy jàkkaarloog doomu Tiwaawan ñu naan doomu Tiwaawan mooy def lee loolooy suñu sax moo ñu gënal doomu Tiwaawan la ñu def lee ñi ngi ciy sant kon ak di ci gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ciy jàpp ñi ci jàpp li di leen woo di leen wax ne mbir yi jeexul xaajul nañu ñëw jàppale Mbul ak yeneen xale yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp jàppale 100% bi waaye Mara comme ni ñu koy waxee ñu jàll dem ci li nga xam ne mooy daj dëpp gi muy grand combat bi diggante Balla Gaye 2 mi nga xam ni macha allah moo waral coow li comme ni ñu koy waxee combat bi combat empereur foofu tamit après dinañ fa ñëw mais bala ñoo ñëw ci loolu damaa bëgg ñu analyser combat ba pare doog a ñëw nag ci Aziz Ndiaye moom kenn xamul lu nu bëgg a indil moom it waaye damaa bëgg nga ñëw ci combat bi diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine nekk ñaari ponkal ñaari kuy yu nar a bokk mbalka mi fu wane di mujjee ki bëtam Mara. ñoom ñaar xamala moo tax seen làmb à chaque fois coow li di bëri danoo duggandoo ci làmb nekkandoo ci claf ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine ne amee woon ci ay jafe-jafe la dëggee rek jëloon loolu li nga wax sànq ñu bëri 2013 Balla Gaye daan ko boobu Balla Gaye moo nekk roi des arènes keroog maa ngi dégg Tapha Tine ni ko waruma woon a bëri ak yow mais defal benn taxaw seetlu parce que Balla Gaye après combat boobu dafa ñàkkat ay combat yu bari benn victoire la ci amaat mooy Gris Bordeaux rek la ci daan mais boo seetloo Tapha Tine tamit victoire yi mu ci doon am wërbët gàng bi mën naa ni benn la ciy doon ak Eumeu Sène parce que ak Yékini Junior parce que après dafa duggaat non Yékini Junior ba sax yàgg na après dafa duggaat ci TNT boobu mu duggoon nag ñoom Ama ak yooyu Ama daan ko ci ñeneen ñi moo leen daan mais dafa ñooñu du génération am problème bi loolu la muy bëreeg mbër moo xamante ni lépp loo xamante ni gis na ko ci làmb fiitam nekk fa du ko xañ gis naa nag Tapha Tine loo xamante ni ci face à face yi passé neex na ma ci moom mooy bu njëkk ba dafa ñëw tol noo xamante ni man dama ni lii lan la bon kon nag li Balla Gaye da ngaa tegle woon mu ne njaxas la soloon mais bi mu ko dindee gis nañ ni koor bi mi ngi nekkaat moom Tapha Tine Balla Gaye it li nu gisoon ci moom ci summeekoogul li nu gisoon ci moom avant ko ab ci ko mbaam ak Boy Niang ak yi fi jaar baaxul mais nii ñu ko gis nii moo xawatane ñu xaar nag dimanche ba nu summeeku ñaari pied gauche la ñuy teg li tax Balla Gaye amoon avantage ci combat am ak Tapha Tine ñoom ñaar dañuy bëre Balla Gaye teg pied gauche Tapha Tine teg pied gauche Tapha Tine ëpp ko doon Balla Gaye xaajale ko ba pare jël loxo gauche bi tàllal ko teg ko ci kanam gi xam nga ñi ngi naan non da ko doon ndax yaa ngi may gis wala dara Tapha Tine moom mooy bëree noonu
moom mooy def bu la tàllalee loxo bi ak ni mu toll pour nga am accès ci moom problème la. Balla Gaye jiitu ko foofu. mais nag xaajale bi mu ko xaajale jël tànkam teg ko ci centre bi ñoom ñaar loolu moo tax Tapha Tine day am problème buy bëri ak Balla Gaye 2 ñaari pied gauche xam nga bu ñuy bëri dañuy jegeyantoo 1 2 3 ñu jàppante. bu doon pied droite pied gauche comme les gars yi naan fausse garde normal yooyu sax amul dañuy wax rek parce que kenn ku ne pied bi la arrangé ngay teg fausse garde mooy la loolu mooy problème bi mais nag bu ñu tegantee ñoom ñaar bu Balla Gaye miy gën a gàtt day pousse nii xaaj ko te heure bu duggee ci centre de gravité Tapha Tine dugg bu ko dóoree ko da koy dal mais nag nii Tapha Tine bu gën a indee xeex boo xamante ni bu serein la ba pare nekk nit ci làmb ji mu baal ma kàddu bi mais nekk nit ci làmb ji làmb kenn du ko caaxaane du caaxaan làmb da nga koy jox cër waxuma adversaire de boo joxee làmb cër jox nga adversaire cër man pour man bokk na ci mbër yi gën a jox làmb cër mooy Lac de Guiers 2 boo ko tuddee na ñun la du mbër mais dafa jox làmb cër pour nga dóor ko problème la fu mu la bëgg a dóor dina la dóor pour nga daan ko aussi problème la moom nag c'est vrai que ni dina war a mën a def action sax di xalaat bu ko defee daanu Balla Gaye Tapha Tine combat bii nii Pape Seye mën nga cee gis xeex boo xamante ni ñoom ñaar te da ciy am faaw xeex dina am ba nga gis arbitre yi àtte ñu dem ardo ci le 21. ni ma leen gisee ñu koy communiquer Balla Gaye du reculer te Tapha Tine day ñëw jaay ko bakkan bi wan ne ko nee nga damaa ragaluma li dal baal Eumeu Sène Tapha Tine li nu bëri mooy xeex kenn dem ardo ñu ñëwaat di nga ko gis ci combat bi dinañ xeex kenn dem ardo ñu ñëwaat te bis bu ñu xeexaatee coup perdu mooy dal kenn mu perte gi nag waxuma dóor mu ni këpp kap kawo mais mën nga caa kaw dëggu boo xamante ne ci leen sa morom di la jaare daan la. waaye ci ñoom ñaar ci seen bëre ma gis Tapha Tine toujours ci ay combaam début première minute yi Tapha Tine du nekk ci biir làmbam Balla Gaye 2 ku mu daan ci première minute yi la daan ci soo xoolee ci ñoom ñaar par rapport ñoom ñaar différence boobu Tapha Tine day yéex a nekk ci làmb Balla Gaye 2 balaa arbitre di siffler mi ngi ci biir combat bu arbitre siffler tàkk na sa kaw ngir def li mu bëgg a def ci ay première minute am lay gagné combat am Tapha Tine ci ay première minute am toujours day nelaw boo xoolee ñu bëreeg moom ci première minute yëpp dañ koo gagné boo mënoon ñëwal ci analyse ci diggante boobu. mais moom laa la wax léegi déggoo man la Tapha Tine bu nekkee nit ci làmb ji foofu laay waxee déggoo man la bu nekkee nit ci làmb ji xool Balla Gaye mu bañ a dugg ci centre de gravité di ko indil ay problème parce que Tapha Tine la mu bëri woon ak Bombardier mooy di ko xool heure bu duggee ci centre bi mu déplacé wu dóor arrêt droite ba pare tourné ak moom non combat bi noonu la ko war a aborder mooy tak déplacement fu Balla ji parce que Balla Gaye lim gaynde la boo ko doon rey day ñëw te bu arbitre bi sifflé bu Balla taxawee benn ñaar day mépp dem ci moom ndax moom li mu gëm mooy Tapha Tine da ko ragal Tapha Tine nag bu nekkee nit laa wax mooy li ma la wax te wonta Balla Gaye ne ko ragaluma la dinañ xeex ci combat bi. mais Tapha Tine est-ce que dafa war a fixé wu benn place xaar bëreetu Balla Gaye. mais Pape Seye yow xanaa déggoo man la li mu war a def mooy fu Balla ne bëri mënu ko tay ba pare déplacé wu wër déggoo man la li mu bëri ba mu jëlee war a bëri xamal lan la war a xeex bu loolu bataille rangée bu normal tak déplacé wu fu mu ne nii mu pousse comme ni mu def Elton loolu la war a bëreeg Balla Gaye mais tant que mi ngi taxaw bu Balla dóoree mënu ko ragaluma la damay dóor Balla benn lay dóor ñaar daw plaqué comme la mu defoon. mais nag bu ñu xeexee déplacement nii di nga gis ñu xeex kenn gaaju ñu deman ñëwaat làmb ju neex lay doon làmb ju neex parce que bu Tapha Tine nekkee ku serein ak dynamique bii mu nekk te bëgg a jëli roi des arènes non bu pertee combat bi yërëm naa waa bool de waaw Balla Gaye nag moom it fii lay bokk ci làmb wala mu génn ci ba faaw. mu nekk lu am solo mbokk yi dégg ngeen comme ni Mara Cheikh analysé ñu combat bi mu nekk combat boo xam ne macha allah combat bu am solo la. comme li ma wax ci début war a am incha allah dimanche ci arène nationale Baye Ndiaye woo ñu fa ak Alburax Events mu nekk lu am solo Mara Cheikh waxtaan bi neex na am na solo comme li ma ko waxee sànq ku dégg ay waxam ci làmb rek da ngay xam ni kii li muy wax làmb tuwu ko lu mu maîtriser la macha allah mu nekkoon lu am solo Mara Cheikh ñu àndoon ak moom ci waxtaan bi li ñu dese ci ay minutes bëriwul dañu koy bàyyi mu tàggoo comme ni mu ko daan defee parce que macha allah comme ni ñu ko waxee moom borom baax la dañ koy santaat di ko gërëm ci disponibilité bi Mara Cheikh du ñu xaarloo benn yoon daanaka mën nañ ni ñun ñoo koy xaarloo parce que ñoo koy jox bis di ko fausé loolu yëpp ñu ngi ko ci sant di ko gërëm oyofam la parce que am ku ne xam na ni ku ne yaa ngi ci sa yite te xam nañ ci yi mu ne macha allah mais heure bu ko étoile soxlaa rek mu bàyyi yiteem yëpp ñu ngi koy sant di ko gërëm waaye tamit comme li ma ko waxee toujours ñun ngeen gis ñuy wax mais duñu ci dara ñoo ci gën a ñàkk solo boo xoolee ñi ci technique bi ñoo ñu ëpp njariñ fuuf te doo leen gis di leen sant di leen gërëm
ku ci mel ni Ndongo Mbub Mansour Gassama Assane Meng ak tey Moustapha mi nga xam ne moom la ñu àndal di sant ñëpp di leen gërëm mooy techniciens yi ñun ngeen seen mais ñoom ñooy def liggéey bi waaye di ñaanal sama waa ji Cheikh Thiam macha allah yaram mi dafa xaw su tënte di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal tan fëgg bopp bi ba mu dellusiwaat ci liggéey bi ndax moo macha allah moom dama naan ko nit koo xam ne la macha allah nit ku oyof nit ku bëgg liggéey bi image yi ngeen di gis ak yi ngeen di gis yëpp maam mooy nekk ci ginnaaw ak ñi ma ko àndal mooy ñi ma lim léegi Mansour Gassama Ndongo Mbub Assane Meng ak tey Moustapha mi ñu àndal Matar Mbaye ak ñëpp rek waa équipe Étoile TV bi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye Mara Cheikh la ñuy bàyyi mu tàggoo ak ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bi Mara. waaw sama turandoo Cheikh Thiam moom mooy làmbaloog bu mag bi moom daf may bëggee mais man maa koy bëggee maa ngi koy seet bu baax di ko ñaanal yàlla ci doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ko wér waaw moom dafa war a am wér moom wax dëgg yàlla yàlla na ko yàlla def bu soobee yàlla di la wax ni rek man Étoile TV dama cee bokk li may wax man li nga wax léegi ni man dun ay gan mais man tamit duma ci gan métier bi ngeen di def moom laay def mais mën naa ni man site bi ma yor ci bii sax laay ëpp lu may def fii parce que duma ci nangoo sax feeñ lu bëri fii nag ci laa bokk moo tax waaw bunt yi moom tëjul te du tëjit mi ngi noonu di ñaan yàlla li nga xamante ni moom la ñu dëgmal yàlla yóbbuñ ci ak jàmm mooy nawet bi ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin tam xarit bii ñi ngi ciy baalu ñëpp ak di ñaanit ñu yàgg koo fekkee di ñaanal sama soxna tey la bisu anniversaire am yàlla na dund ba fekk njëriñu njaboot gi yëpp bi jaay Seydina Muhammad ak sama waa kër yëpp di ko ñaanal seen yaay Awa Cheikh moom mooy sama soxna mag Pape Malick mais moom mooy yaayu xale yu jigéen yi tey ci biir kër gi dama naan leen du seen wujju peccor ko lañ koy wax xawma seen goro la loolu la yàlla dogal di nuyu xale yi ci kër gi yëpp di leen ñaanal ñu màgg ñoom ñëpp di wax ni rek dimanche ak jàmm incha allah li ma la wax bàyyi ko xel yu ci bari gëm naa ni dina am mais làmb ji ni mu war a tëddee ci wàllu teel a jeex gaak yooyu gëm naa ni dina am man ga bàyyi naa làmb ci dem ci mais gëm naa ne làmb jooju comme saison bi day tëj mën naa ma dem ci seetaani ko di ñaanal mbul yàlla may ko ndam ndax c'est vrai que ni dañ doon analyser mais nag Tivaouane lañ dëkk ay doomu Tivaouane lañu ñu ngi koy ñaanal ndam di wax autorités yi nanu génn jàppale ko may ko loo xamante ni xale yi dañ ciy mën a dem seetaani ko parce que mbër tamit supporter wax dëgg yàlla te bis yooyu nag kenn ku ci nekk da nga cee war a wane sa bopp ndax promoteur bi gën a sawar ci yow loolu moom ñi ngi koy ñaan autorité yëpp nañ ko dimbali may ko li nga xamante ni moom moo di ay kaar ak billet ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp di la sant bu baax di la gërëm di gërëm ñëpp di wax ni rek incha allah ñu ngi leen di jox rendez-vous après combat bi parce que xam naa ne ragal naa ndongo dina am ay paar yu mu defaat bu soobee yàlla loolu du mën a ñàkk waaw loolu moom yéen a ko fa am incha allahu rabbi bu làmb ji jeexee ak jàmm ndongo dina ñëwaat ak yéen comme ni mu leen ko daan defalee gars yi ñu may gi ñeneen est ce que du ma di si xaar combat ba leen non day tombé war a ay gars ñun xamuñu làmb li gars yi nan kon la waa xam làmb bayal ba dimanche du ma ko weddi de du ma ko weddi de parce que nag macha allah xaw ma nuñ koy waxee juum ñaari yoon tayef la mara tombé gi day bëgg a bari macha allah waaye yàlla na yokk waaw comme ni ma ko waxee toujours mbir mi du làmbatu parce que nag dafa am loo xam ne da nga koy topp donte làmb amul école waaye nag dañ koy topp te dañ koy bëgg aussi tamit don tamit daf ci am ku ne ak suñu borom li mu la cërale macha allah mu nekk ci koo xam ni daal lim cay wax te du ca am bëriwul mu nekk lu am solo di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm moom it comme ni ma ko waxee ci disponibilité beeg lépp moom suñu grand la suñu lépp la macha allah lii ñu def ñu nit daf ñuy woo di ñu conseiller toujours saa yu ñu naree découragé wala saa yu ñu naree wàcc yoon bi mu woo ñu teg ñu ci yoon macha allah loolu di ko ci sant di ko ci gërëm ak ñëpp ñi nga xam ni ñooy def ni moom ku ci mel ni Mansour Diallo tey ci suba daf moo woo ñu waxtaan yu bëree bëri te am solo di ko ñaanal jàmm moom tamit ak 100% Tivaouane bi yëpp di leen jox rendez-vous incha allahu rabbi jeudi ak jàmm ci open press bi nga xam ne mooy doomu Tivaouane bi comme ni ko Mara waxee bu lépp passé ay doomu Tivaouane lañ deret Tivaouane mooy daw ci ñun di ko ñaanal yàlla moom mbul yàlla may ko ndam lu set wicc ci kaw ordinateur parce que bu lépp passé it nag dompet ci sot la bokk te ku ne nag macha allah bu mbir mi taxawee da ngay wax fa nga da ngay wane na nga mel wala nga wane fa nga bokk ndax ñun fii la ñu dëkk Tivaouane la ñu dëkk macha allah mbul la ñuy ñaanal yàlla defal ko ndam lu rëy lu kawee njortam lu gaaw a gaaw te sedd di ko ñaanal ak département bu Tivaouane bépp comme ni ko Mara waxee dañuy tàllal loxo di waxaat autorités yi nañ ñëw di waxaat xale yi nañu génn dooleel ko parce que làmb léegi loolu la mbër mu ne fa nga jëm sab gox ñoo la fay yóbbu parce que macha allah mbër mi ku ko xool xam ne dayoo bi mu am ci làmb war na dépassé fii kon nag xale yi génnaat mobiliser wu bu baax a baax autorités yi génn jënd ticket yi joxe kaar yi xale yi dem stade di yëngal ko foofu laay jaaree di tàggu
ak di tàggoo ak di sant ak di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan comme ni ko Mara waxee tam xarit bi ñu jëm di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla ñu fekke ko ay déwén yu bëri di ñaanal borom kër yéeg ak ñi nga xam ne dara da leen cee war ñëpp yàlla def ci poos yi dara ba ñu mën a joxe li nga xam ne moo war ci bis bi foofu la ñuy yem ak yéen ak Étoile TV incha allahu rabbi comme ni ñu leen koy waxee bu yoon jeexul waaxusul du jeex foofu la ñuy yem ak yéen dinañ ñëwaat incha allahu rabbi ci yeneen émission ak yeneen daan